daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati votre quincaillerie de référence. mbokk yi suivre luttetv.com ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare ñoo ngi fii Mbaaw kër Eumeu Sène seet si ki nga xamante ne moom moo di Pape Sarr ngeen gis ko mu ñëwoon ay drapeau yu nga xamante ni mbëru Pikine ñoom ñoo ko di gagné mu garder drapeau yu yi nga xamante ni moo ci mujj mooy Ama Baldé Papa Sow noonu mu nekkoon drapeau Matar ba ci bi mu mujjee jël dimanche passé Eumeu Sène ak Bombardier nekkoon drapeau Matar ba moom kon Pape Sarr nekkate moom mooy jël drapeau yi di ko denc ci këram xëy na du ñàkk ne yor na yeneen drapeau sax yoo xamante ne mu ngi ci biir waaye ak lu mën a xam dañ koy wax duñ ko nuyu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp su ko defee ñu waxtaane lamb bi nga xamante ne moom lañ seqoon ak Bombardier dimanche passé gannaaw bañ la félicité di encouragé waat Bombardier Pape Sarr maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaw fay naa loolu Lamine maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu équipe bu Lutte TV yëpp ñoom Mohamed Beuz di la nuyu bu baax a baax di nuyu tey ñi nekk ci live Lutte TV bi yëpp xam nga Beuz Toumani Seexuna Si Moutala Omzo bu Garga la Omzo bu Garga ak képp ku ciy seetaan ñoom Serigne Ndiour nuyu naa la fukki yoon ndeysaan waaw bu Osod maa ngi koy nuyu bu baax a baax Serigne Ndiour maa ngi nuyu tamit Mourtala ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu képp ku nekk ci live Lutte TV parce que ñëpp xam nañ ni moom man maay borom Lutte TV waaw maay borom Lutte TV waaw man daal Lutte TV daal moo dul def live rek ma bañ a dugg mais saa yi def live man fa laa bokk waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu kii tamit keneen kii defat live bi te mu doon bëri ci MMA bi am si MMA bi ñoom kii infra waaw infra maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom jëf jël ñoom ñëpp Fallaye 2 ñoom ñi tey ñi nekk si diaspora bi ñëpp man maa ngi leen di nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu tamit Daouda Doudou maa ngi koy nuyu bu baax Doudou Lo tamit moom mu ngi France maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu rakko Bombardier bi xam nga Maysa Dia maa ngi lay gërëm bu baax a baax di la masaw di la féliciter nit ku baax la soo gisee tey Eumeu Sène mu ngi doog a am adversaire boo xamante ne dam koo may jàmm à cause de Maysa Dia la nag ndeysaan moo loo xamante ne soo ko dund ak nit ki rek te li gën a waral loolu sax mooy face à face Eumeu Sène Bombardier bi tey ñoom ñaar wane nañ ci loo xamante ne tey jàngal nañu lu bëri ma koy wax nag mbër yëpp bu face à face amatee mun ngeen waxante seen biir saa ngeen dugg ci vie privée jaamur yooyu nag mooy tax Pape Sarr di tàng ma koy nuyu bu baax di masawu nag Bombardier di masawu supporter am yëpp di féliciter suñu mbër Eumeu Sène di féliciter nag 100% Pikine yi ñoom ñëpp 100% yi laa wax maa ngi leen di féliciter ñoom ñëpp gis nañu seen taxawaay. ok loolu am na solo drapeau yi nga xamante ne yaa ngi koy dajale drapeau yi ñaata drapeau nga yor. maa ngi ak 17 drapeau. yi ci gën a fës ban ak ban la. bi ci gën a fës Eumeu Sène Bombardier bu njëkk ba la Ama Baldé Baye Peul Ama Baldé Fëgala Ama Baldé Bébé Saloum Baboy Gris Bordeaux suma juumul ak des na beneen Ama Papa Sow des na beneen am na ak ay drapeau Ama Baldé Mbapat waaw. mun nga garder yëpp dama ko génnee nga gis ko. waaw mais léegi loolu lan moo tax. lii moo tax preuve laa bëgg. lu jublu. dara pour preuve rek. pour wane ni Pape Sarr Pikine la wala pour wane ni Pape Sarr dafa yàgg topp làmb. dama yàgg topp làmb dama yàgg sonn si ñoom surtout combat Ama Baldé bu mujjee bii muy moog Papa Sow dam cee sonn trop parce que man du damay ñëw rek dem ci comme si Lamine kaay dimbalil ma mbër bi man ak mbër bi ñooy ànd tànk ak tànk Lamine man damaa yor benn liste mbër bu nekk defal naa la ko
damay toog ak yow ne la wool kilifa bi mu woo la ñu ànd tànk ak tànk wala nga boole maag sa rak billaahi wallaahi moo tax su ma gisee nit ñi di si wax yenn yi nii loolu moo ma tuuse moo may gën a wax loo. di wax comme lan di wax ay man bëgguma fii Ama mooy mbër bi wala bëgguma ñu naan Eumeu Sène mooy mbër bi wala Boy Niang mooy mbër bi ñun couleur Pikine moo ñu ñor mais tey kii mooy mbër bi kii mooy mbër bi moo ñu indi lii yëpp parce que ñoom ñëpp Eumeu Sène nag mooy seen kilifa mooy mag mu neex leen mu naqari leen du dëgg moom la fi yàlla teg dégg nga. loolu ñan wax boobu message boobu ñun ñoo ko war a dégg. ñi ko war a dégg Boy Niang ak Ama ak Eumeu Sène ñoo ko war a dégg ñu xam ne ni tey waruñu xajal kenn ci digganteem ak seen mag bii du dëgg parce que soo xoolee bi mu daanee fan la jubali du kër Fallaye dem seeti ji Kumba Baldé ñu ñëw du dëgg yàggul dara Pakola di préparer fii combat moo kii rakku Reug Reug bi te ñëpp gi xam nañ diggante Eumeu Sène ak Reug Reug dégg nga mais Eumeu Sène dafa xam ne ni kii nii sama deret la sama rakk la xam nga mu ñëw jàppale ko du dëgg loolu ak ñeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen am na lu bëri yoo xam ne sax doo ko si egg yoo xamante ne tey lan moo tax yu baax yooyu muy def nit ñi duñ ko génnee mais Pakola dafa taxaw si site internet ne man Eumeu Sène daf maa may xaalis bu bëri Kumba Baldé noonu mais am na ñeneen i mbër yoo xamante ne tey jaar na fa ak ñoom mais duñ ko mus a wax xam nga lan la ñuy xool kii bi rek négatif bi rek la ñuy génnee te man loolu rafetlu wu ma ko du dëgg tey man Ama Baldé mu ngi may dégg billaahi wallaahi tallaahi du si gis sax xool ma muy Boy Niang muy Ama Baldé kon li si des lan la mooy booy yi laay wax nit ñi nga xamante ne tey billaahi wal kitaabi man am na ay vidéo yoo xam ne dañ may naan diw yow lay gaarwaale yow lay gaarwaale diw su defee sorti yow mi ñu lay waxal man xam naa ne waxul ak man parce que su doon wax ak man day jaar sama tur du dëgg lenn moo nekkoon sama diggante ak Ama Baldé mooy damaa am ak problème ak baaboo yi dégg nga amul benn mbëru Pikine bu des ci police bi du dëgg mu def Alaaji Mbay di def open press mu ne baabooy daa am njaboot ku dul baabooy maa ko ëpp njaboot moom Ama Baldé loolu moo ma metti sama waa kër moo ma metti loolu la ma mës a def lu ma metti parce que tey ku yóbbu nit police sooy foral Pape Sarr bi doon sonn ci yow ngay foral man loolu moo ma metti ci moom parce que warul wax loolu diggante ma kër gi ak police bi dafa jege te sama rakk la ma yàgg sonn ci moom sama doom teg ko foo xamante ne tegu fa kenn. est-ce que du yéen yow ak Baboy lu ngeen ko séq rek moo tax mënul fa am. déedéet yom dem na ba yoonu police am Pikine yëpp dajaloo ci buntu police bi wax dëgg yàlla boo mënul def comme sa morom yi teg sa tànk ci police bi waroo dugg di si wax te loolu fàtte naa ko mais samay waajur ñoo ko fàttewul pour nit ñi comprendre nag ñu comprendre woon pour ñu comprendre. sorteem boobu mu defoon sama diggante ak Baboy moo indi lëj-lëj waa kër googu ak sama yaay parce que tamit man sama yaay moo ma jur moom niñ ko juree ñu yóbbu ma ci yoon te li ma sonn ci moom sonn ma ko ci kii ma kër gii ma nekk nii du si kenn si Ama Baldé billaay wal kitaabi combat am dama nit ñi dañ ma doon jàppee sax dof lu ne laa siy def lépp bëgg mu am ndam rek Paate Baldé foofu nekk sama kër période bi may tuddee waajuram suma dibitër yi non suma maam Lobaat dafa am tur sama papa doog a gaañu mënoon naa ko tuddee sama papa wala sama maam Lobaat mi dama cofeel bi ma am si ñoom moo jël sama dibitër yi tuddee ko Fallaye Baldé te période bi ma ko fay tuddee gisuma luñ fi tuddee Fallaye Baldé tey moom la ñu waroon tuddee arène bi tey am na lu bëri yoo xamante ne moom lañ fa doon duggee parce que paa bi suma xarit la woon dégg nga Paate Baldé bu musaana déconné sax man la ñuy woo mu ñëpp xamee ma ak Paate du dëgg kàddu yooyu mu génnee woon nag même ñëwul woon ci police bi ñàkk ñëwam boobu amul ku ñëw vidéo yi mu ngi fii amul mbër bu ñëwul ci police bi ñëw taxaw ñëw pour def la ñëw assister ma parce que Baboy moo ma yóbbu ci yoon. mais est-ce que xam nga loolu sax daanaka passé na mais est-ce que maanaam pour ñëw assister la. waaw teew ngay seen mag Baboy nekk seen mag est-ce que assister la moo nekkoon solution bi est-ce que nekkul woon tey fexe yow ak Baboy comme ni nga ko tuddee nii ngeen nekk benn est-ce que nekkul woon loolu moo nekkoon meilleure solution bi. que ñëw di la assister ñàkk ñëw bi mu ñëw foofu bañ a ñëw ci police bi doog a jël si parole
ne baabooy dafa am njaboot déggoo ma ne la baabooy maa ko ëpp njaboot ban ba sam papa dafa maa bàyyi ak ay xale yu ndaw 97 génn àdduna ma yor sama njaboot yor sama kër tamit samay yaay di dund di seetaan yor téléphone am di seetaan internet gis ko sama yaay gis coono bi man Ama Baldé benn tabaski ñëw na ma ñawal seex sama doom billaay wal kitaabi grand bubu jëndal ko marakis dem ne sama yaay lii Ama Baldé moo ko ñawal te maa ko jënd sama xaalis pour billaahi ñawal ko ne sa yaay lii de Ama Baldé moo ko jëndal seex billaahi wal kitaabi boobu sama yaay jéppi na ma ndax li may def jéppi na ma munu ma ko wax parce que mag laa munu ko wax samay kanamu rak man damaa ñaw yére tabaski ma ñëw ne yaay kat daf ko ci kii Xaadim Jaw ku nekk essence tali mag moo ko ñaw ma ne ko yaay de Ama Baldé moo ko ñawal nii seex billaahi giifal maire bi billaahi mais yu bëri daf ma ko tere woon mais tamit bu toogee maire bi taxaw seetaan vidéo xam nga ñaan ay ba am na yoo xamante ne baabooy nii ak ba loolu yàgg na loolu dafa déggoo boobu combat Papa Sow bi moo passé ma def ci lu nekk bi combat Papa Sow bi passé lan mooy indi wax ji li indi woon wax ji mooy Lamine Samba moo ma interrogé ndaayaan yàgg na bi lan moo ko andiwaat laa wax ji loolu non wax ji c'est parce que dafa am ñoo xamante ne dañ ma woo di ma woo naan ma diw da ngeen am problème ak da ngeen am problème te ñëpp seetaan nañu bi Eumeu Sène ñëwee suñu kër li sama yaay wax Pape Sarr man maa la jur su ma la gisee ngay topp benn mbër bu dul Eumeu Sène lépp looy ut yàlla bu la ko yàlla may waaw parce que maa ngi doog bi ma nekkee Pape Sarr ma gis sonn yi nga doon sonn yëpp ci mbër maa ngi doog gis nit ku teg tànkam fii defal la lii tamit doom dafa sax si kii si xol sama yaay gis ne coono bi ma doon daj gisul ma am ci dara gisul kenn ku ma ñëw ku ma décorer wala ku ma sargal ku ma dara mais Eumeu Sène dëgg tànkam ñëw ba ci kër gi yaa ngi ma nekk di sëkk ak sama yaay ay teraanga yoo xamante ne sa waay du caaxaan mooy tax ma bàyyi ko de nii rek la affaire bi demee mais képp ku ma xam ci biir kër Falaye Baldé boobu nga ma xam képp ku ma xam nga xam ne man musuma bëgg lu metti Paate Baldé fu mu nekk ci àdduna bi fekk naa ko fa billaahi wal kitaabi tey bu nekkoon mbër laa la wax nii Ama su ma rombee sax du ma ko xool wala beneen mbër su ma nekkoon mbër du ma foral kenn ku dul moom ñëpp xam nañu sama diggante ak moom mais dama bëgg ñu delloowaat seen xel ñoom ñëpp nag laa wax. kañ nga gëj a gis Ama Baldé kañ nga fa gëj sa këram. combat am ak Papa Sow. nga gëj a gis. waaw laa gëj a dugg foofu. kër Ama Baldé. waaw waaye Kumba Baldé moo may indi foofu wala Pokola sama journée yëpp du tëggal naa ko si waaw parce que nag damay dégg sama waxu waajur parce que dafa dem ba ñaari famille dugg si dañ maa fekk ndaayaan biñ ma fekkee ndaayaan benn waay may jàppanteeg foofu mu ne ma yow seen mbër bi ndekete ay caga rek la daan ngeen jéggal ma may jàppanteeg waajur loolu damaa am ay témoin ndaayaan Ama la doon wax di saaga may xeex ak moom foofu ndaayaan benn xale bu jigéen bu jege Ama Baldé dem si yaayu Ama dëpp wax ji ne Ama Pape Sarr mu ngi ndaayaan di yàq deru Ama Pape Sarr mu ngi ndaayaan di yàq deru Ama maire bi woo ma nag téléphone fekk ma toog ak sama yaay ma jël téléphone bi paas ko sama yaay comme mag la te man xam naa ne ku ma wax loo ma mënta wax lu ñaaw ma delloo la ko ma jox ko sama yaay ñoom ñaar ñu weccoon teg ay kàddu loolu mu ngi ci li gën a indi problème bi loolu la lu gën a indi suñu problème loolu la mais billaay wallaay tallaay gisuma ku ma ko gën a bëgg man booy bi gisuma ko coono bi ma sonn foofu noonu à part xale yu mu juddandool ñoom Alaaji Mbay ak yooyu noonu ñi si des ñëpp billaahi bi ñuy teg barrière yi foofu combat am si ginnaaw lañ doon nekk di yuuxu du dëgg amul kenn ku mus a taxaw am fit déggoo ma ne la ëpp na 15 personnes yoo xamante ne du ma wax ak ñoom ndaayaan ndax Ama Baldé ndax wax ju ñaaw yuñ ko doon wax ma koy défendre di ko xeex noonu la affaire bi demee nit moo dëpp samay wax may coow foofu ndax Ama Baldé ñuy yàq deru Ama Baldé may xeex foofu mu dem yóbbul samay wax foofu dëpp wax ji ne Pape Sarr ñii ñu ngi yàq deru Ama Baldé kan moo ñeme yàq deru Ama Baldé foofu. maanaam yow da nga bëggoon dañ la jaxasee ak Ama. non dafa bëri. waaw. kan moo leen jaxase ay nit. non ku jigéen la. moo la jaxasee ak Ama. moo dem foofu si yaayam demul si Ama ci yaayu Ama Baldé bi yaayu Ama Baldé yeewoo woo ma téléphone
ma jël téléphone bi muy moom mu am baat bu mu wax ma paas ko sama yaay comme ñoom ñaar ay morom lañu te kii sama yaay la kii yaayam la ma jox ko. loolu am na solo léegi Pikine dañu gis ay détails tamit dafay bëri trop ci côté làmb bi lan ngeen mën a def ba détails yooyu noonu jeex fa carrément parce que dañuy gis souvent bu nit perte combat di nga gis ñi ko gën a jege dinañ classe ñenn ñi bu nit defee open press am ñoo xamante ni dañu absenté peut-être sax la tax ñu absenté yitte la ñenn ci ñu jege mbër moomu am nañ ko gisee léegi nan ngeen mën a def ba Pikine genre détails yooyu noonu jeex fa. waaw pour mu jeex fa du ñun ñii Abdou Bakhoum mu ngi fa Paala Diop mu jël affaire ménagère teg fële indi ni moom ni doomu Pikine la te suñu mag la suñu grand la Père Thierno Ndiaye moom ci foofu la nekkoon comme mbër su waxee ñëpp dañ koy dégg Père Thierno Ndiaye mu ngi fa Abdou Bakhoum mu ngi fa yaa ngi may dégg est-ce que dégool ñu dajale leen ñoom mag ñi ñu jubali ci Père Pape Diop dajale ñetti xale yi du dëgg kenn du leen rax nga xool ndax problème dina amati problème dootul amati. ñetti xale yi am nañ problème seen bi. déedéet gisuma ko man parce que fu ñu leen dékkee dañuy booy ñaa barki dem mu ñëwul ci stade bi ah Ama Baldé boo ko bi muy bëreeg bi booy ñaa di bëreeg Tapha Tine lan la Ama Baldé wax jóge France maa indaale victoire bi waa léegi ana problème bi problème amul de. léegi lan moo tax absence su Ama Baldé ci open press bi ak stade war a indi ay détails. non man xaw ma man non affaire Ama Baldé indiwul détail parce que bu indi woon détail Ama Eumeu Sène du daan ñëw buntu këram. parce que Pikine waaye yëpp keroog bi Eumeu Sène daane dañ doon wax Pikine dañ ko seetaan. non ñëwoon foofu boog li ëpp ci Pikine. non man ci laa bokk mooy open press bi laa wax man waxuma combat mais combat bi open press bi laa wax 16 écuries Lamine moo am Pikine fukki écuries ak juróom-benn boo ci génnee ñetti mbër yi ñetti tête de file yi boo ci génnee 16 écuries te écurie bu ci gën a ndaw am na 37 licenciés yoo xam ne am nañu licence boo calculé am écurie bu nekk am nga 37 lutteurs lan moo tax ñoom ñëwuñu mbër yu ndaw yi ak yeneen mbër yi parce que man sama koñ bi ma dëkk rek diggante koñu Labaat rek foofu noonu rek ñeenti écurie mu ngi fa écurie Wareba mu ngi fa écurie Ramdan mu ngi fa écurie Tefes gi mu ngi fa écurie Gana Seras mu ngi fa nga ñëw côté bii écurie Fallaye Pikine Mbooloo écurie Abim Ndiaye dégg nga xam sa cosaan écurie Taï Singa nga dem écurie Boy Niang nga ñëw côté bële mooy pour ñoom ñàkk jëriñu numéro 2 nekk nga dem côté ginnaaw raay bi noonu dégg nga li fa nekk ci écurie mën na 6 mooy la wan ni Pikine am na 16 écuries ci 16 écuries ñaari mbër laa ci gis muy Ziza Pakola Boy Niang absent wu Ama Baldé xaw ma lan moo tax ñëwul munuma la wax ci cause yi la parce que déggante wuñu téléphone dégg nga gisuma ku ko jege mu ne ma lii moo ko teree ñëw kon loolu munuma ci avancer munuma ko ci balaame ci dara munuma ko ci wax lu ñaaw parce que xaw ma lu ko téye wax dëgg yàlla parce que musul tar rek open press su Eumeu Sène. mais daal pour leeral daal malentendu bi nga xamante amoon ngeen ko détail yooyu jógewul woon ci yow jógewul woon ci moom. non jógewul ci man jógewul ci moom jógewul woon ci man jógewul ci moom bi jóge ci moom mooy ñëwul ci sama problème ak baabooy foofu waru ci gën jël micro di ci wax dara moo ma metti sama yaay daf cee warul wax waaw parce que daf ci warul wax. léegi nag bu ñu loolu yëpp weesoo bëri ngeen dimanche daan Bombardier jóge woon ci 2 défaites yu métti bëri Modou Lo mu daan leen avec la manière ngeen jóge fa bëri Lac de Guiers numéro 2 mu daan leen par avertissement ñu bëri ne Eumeu Sène mënatu ko ñu ne doole ji nekkatu fi ñu ne condition bi ñu ne moral bi ngeen amaat ku gën a diis ñooñu noonu donte daanoon ngeen ko mais bi ngeen bëriwaat ak moom dafa jëlaat confiance am nekkaat ko am doole ñëpp ni moo ëpp doole ci lamb ji ngeen waajal ma bëgg nga résumé ma waajal bi rek ci 1 minute naka ngeen ko waajalee ci côté yëpp. waaw gis nga tey dafa ñoom saa boggal dañoo ñëw ñoom moo ndaw xam nga waa mbaaw yi ak waa Pikine ñëw ñoom Abim Ndiaye yaa ngi may dégg est-ce que am seen pré combat bi bu baax a baax te am dafa mun yu mel nii yu mel nii fu ko ñëpp beddee ko
ne ko jeexal naag mënatul ak lii ak lii day ñëw indi wan ni combat bi Sénégal yëpp xam nañ ne Eumeu Sène ñu ngi doog a xam ne Eumeu Sène dafa mën a bëri yow am na lu mu la jot a woon sa kanam léegi am na lu mu la woon Eumeu Sène dafa mën a bëri du dëgg waaj nañ ko combat bi niñ ko waajee sax waajee wuñ ko comme bële du dëgg si benn défaite la ñu jógee muy Modou Lo. ñaari défaite. benn défaite la. mais nag da leen a daan. guerre mënuñoo daan. non daan na leen nga ni daan. nan la ñu daanee. avertissement. loolu daan la. ah mais loolu moom ñàkk na ci combat. woo loolu daanu kooku foofu mu ko ñàkk nag daanuwu fa. loolu nag ci règlement yi la boobu. non loolu ma ne la Lac de Guiers xam nga ñàkk na si avertissement boobu mu ñàkk daanuwu si. loolu règlement la Pape Sarr yow tamit. xam nga lan kan moo ma daan man Modou Lo Lamine Eumeu Sène dafa toog 10 ans daanuwul 10 ans yi benn Modou Lo moo ko si daan. billahi wallahi Pikine dañoo mën a suul ndaanaan Eumeu Sène ndaanaan la daa pare combat moo tax jour boobu billahi wal kitaabi laa wax nii bu Eumeu Sène daanu woon du ma génn ci stade bi parce que xam naa lu may xaar Eumeu Sène fu mu jaarloo fi mu jaar noonu musu fa jaar ci làmb are ñaay jóge are ñaay jaar dem ba si talobaat ñu tege ne odeka ba mu dugg ridis mu dem tali bu xonk jaar foofu musu fa jaar noonu ci làmb. lu taxoon mu jaar foofu. waaw ay code la. billahi man bi mu jaaree foofu laa xam ne day kii nii kay tey dafa décidé ak guddee bi mu guddee surtout guddee bi. dafa mel boobu am na lu ngeen di moytu. seetaan nga combat Balla Gaye Eumeu Sène. bu baax première beeg deuxième bi. deuxième bi laa wax. ban heure la ñëw. xaw ma heure la. Eumeu Sène une heure et quart la kii la perte parce que 17 heures mooy la quart la war a dugg si 18 heures et quart la dugg si. waaw retard une heure de temps la def si yoon bi. nga ne Pikine dañoo mën a suul ndaanaan. dañoo mën a suul ndaanaan. billaay wal kitaabi déggoo Ama Baldé nees daan na ko fi Ama dëmm rek la déggul loolu laa bañ ñu koy doxalee Ama Baldé nees man yóbbu nañ ma polisu Géejawaay ndax gaañ nit lu nekk te ba pare solti satu Ama Baldé nees laa la wax nees bi ko nees di daan lu ma déggul dama koo fàtte moo tax ma ne ñooñu du ñu ay Pikinois yi naan Pikinois la ñu dëgg-dëgg ñooñu du ñu ay Pikinois Ama Baldé nees waa Ndaayaan ñu ngi may dégg atte nañ ma fa ñetti yoon ndax ay wax yu ñaaw yuñ koy teg ci kawam ndax daanu boobu mu fa daanu moo indi nii moo dal tamit Boy Niang Tapha Tine du mbër du lii du laa ñoom képp ku ñu mus a sonal freiné nañ leen waaw Eumeu Sène képp ku ñu mus a sonal rek wax dëgg laa yow freiné na la. maanaam moo yàgg di fomp si nelaw. kese. billaahi wallaahi. billaahi. léegi ci biir bëre bi ni mu daanee Bombardier yaakaaroon nga noonu la koy daan. du ko raw parce que bi ko Eumeu fàqatee. bi ko Eumeu fëlee bu loxo Eumeu bi tegoon ci loos bi comme Modou Lo Balla Gaye bi ngay gis waaw su Eumeu tegoon loxo bi ci loos bi boole ko fàq boobu ngemb bi noonu mu ñëw comme Modou Lo Balla Gaye bi ngay gis même site. est-ce que mën naa def noonu Bombardier. bañ a mën gisoo ni mu ko def ba pare arbitre bi soufflé nga dox ci kawam li ñu yaakaaroon la ko Bombardier doon def la ko Eumeu Sène def dox ci kawam xam nga dóor ko ku mais Bombardier ku yeewu la bi mu dóoree faywul pour moom dafa Eumeu Sène ci tànk yi la jëm waaw Eumeu Sène dafa signalé gauche jàdd droite. da ko teg xel dafa mën a bëre. daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na lépp lu jëm ci wàllu sanitaire moo xam siège anglaise la ak ay yëfam am nañu ko revêtement sol et mur biir ak biti bu taaru lool électricité bi itam mi ngi en place façon lumière boo bëgg am nañu ko waaye fàttewuñu benn yoon plomberie ay tuyaux ak i robinet yu mucc ay façon peinture boo bëgg am nañu ko. képp ku ñu bëgg contacter mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65 Siobati
votre quincaillerie de référence.